ma fàttali parce que am na ku ñu dégg démb xam ni le peu de dignité bi mu amoon perte na ko parce que mag buy wax njaboot di la ko da ngay wax dëgg muy Madiambal Diagne waxul dëgg parce que bu nee Khalifa ak Barthélémy gise nañ le 20 waxul dëgg bi ñu paree bureau municipal bi le 19 ci guddi ci la Barthélémy Dias jóge Paris ñëw gisante ak Khalifa Sall boobu référé bi duggagul dinaa si ñëwaat ca waxtaan ba Khalifa ni ko ndax la nga waxoon yaa nga ca ba léegi mooy soutenir candidature madame la maire Ngoné Mbengue mu ni ko génn naa ci te pour fàttali daf ni woon bu ñuy tànn maire nañu jël madame la maire Ngoné Mbengue pour ñaari raison mu ni bi ci njëkk bi muy wut maire Dakar jigéen bi njëkk a taxaw jàppale ko mooy madame la maire Ngoné Mbengue beneen bi ci topp mu ni Soham Wardini lañ ko defaloon kon nañ ko defal madame la maire Ngoné Mbengue waaye ci waxtaan boobu xamal na Khalifa ni ko désormais jàppaleetul madame la maire Ngoné Mbengue candidat bi muy proposé mooy Pathé Ba dama bëgg ngeen comprendre logique bi ba ñu li ñëw ci boycott bi waaye boobu am na beneen candidat bu nekk ci camp boobu bu ni moom du dellu ginnaaw parce que candidat la bi ñuy jógee ci waxtaan bi loolu la ñu commencé waxtaan mu war a delluwaat Marrakech mu ni bu ñibbisee weekend bii di ñëw ñu continuer waxtaan bi donc bu Madiambal waxee ni bés boobu wax nañ fa waxi report waxul dëgg kenn waxu fa waxi report candidature lañ wax ñun ñu pour ko Ngoné Mbengue mu ni Pathé Ba ñu ni comme day tukki nañu continuer waxtaan bi bu ñibbisee samedi lii mooy li am guddi googu bi ñu ci jógee un référé administratif qui devait être déposé normalement dès le lendemain de notre bureau municipal tout le monde a vu que c'est vers mercredi lañ ko déposé ñu jàpp ni Khalifa ni comme ñun taxawu Sénégal benn groupe politique la ñu am bu ñuy dem ci élection bi nañu waxtaane am benn candidat parce que mooy li gën looloo waral le vendredi Khalifa convoqué ñu fii les élus de taxawu Sénégal biñ ñëwee ci salle bi mënuñu damay leen di sàkku ngeen may ma parce que bi ma dajee waa Sénégal bi boobu dañ ni nañ leen may Barthélémy ñibbisi donc dama leen di ñaan réunion bi tey bu mu am nañ ko reporter ba suba comme ça ñun ñëpp ñu mën a daje tànnandoo candidat donc ba vendredi ci guddi idée boycott amul ñu reporter suñu réunion samedi ñu war a dajewaat waxtaan donc bu nit ne Khalifa Sall dafa d'accordoon ñu reporter réunion bi amul parce que une réunion bu am vendredi ci guddi nga ni nañu bind préfet pour reporter ko waa fan nga koy déposer tout en sachant que le week-end la préfecture ne travaille pas samedi ak dimanche kañ nga ciy bind préfet deuxièmement la convocation n'émane pas du bureau municipal parce que waxtaan wax dëgg def ci baax c'est le préfet sur demande du ministre qui a demandé à ce que ñu convoquer une session extraordinaire donc kuy wax ni nañu convoquer bureau municipal d'urgence saisir le préfet kañ nga koy saisir pour une convocation boo xam ne c'est le lundi matin à 10 heures donc dégg mi ngi may il faut 72 heures donc bu ñuy wax nañ wax nit ñi li am donc ba samedi l'idée d'un boycott amul dimanche bi ñu nekkee ñun di réunion fii di waxtaan pour tànn candidat ca lañ dégg ñu ni ña ngay woote boycott taxawu Sénégal ku ko xam dans ci trajectoire am xamul boycott pour rappel certains peut-être on était petits mais tout le monde se souvient de la position de Khalifa en 2007 quand le Parti socialiste avait appelé au boycott des élections législatives tout le monde se souvient encore de sa position à l'époque tout le monde se souvient aussi des positions de Khalifa chaque fois qu'il s'est agi d'aller accomplir benn devoir républicain donc ñun boycott bokkul ci li ñu gëm et je vais vous démontrer pourquoi boycott bi c'était pas efficace nee nañ dañoo waroon a boycotter pour këram bañ a am je rappelle que taxawu Sénégal groupe bu mag bi 27 élus lañ am sur les 27 élus 18 yi des naa Khalifa 9 yi moo dem Sénégal bi ñu bokk supposons ñu ni dañuy boycotter élection bi Madame le maire a récolté 30 voix le candidat Abass Fall a eu 49 voix le candidat du PUR 8 Massamba Seye am benn soo jëlee 8 plus Massamba lim am 1 ak 49 Abass c'est 58 ça dépasse largement le quorum parce que 51 soo ko amee mën nga tenir donc quelle est l'efficacité d'un boycott dans cette situation là boycott boo xam ne xam nga ni mënoo empêcher
conseil municipal bi am donc quelle est l'efficacité ñu jàppoon ni li gënoon xel gënoon nangu moo doon ñu continuer à mobiliser l'opposition préserver le fauteuil du maire de Dakar en attendant le 18 lu cour bi décider ñu xam ko mais quand certains vont jusqu'à dire je préfère voter Abbas que madame le maire Ngoné Mbengue je me demande c'est quelle logique politique parce que soo demee ba ni yow Abbas mi nga doon xeex nekk sa adversaire nga xeex ko Abbas mi nga xam ni fi nga jaarama ñëpp gis nañ ko mu falu moo la gënal Ngoné Mbengue mi nga bokkal camp donc la question les Sénégalais devront se poser fan la voix yi jógee parce que quand on veut accuser Khalifa 18 voix la taxaw Sénégal am et sans notre candidate a récolté 30 donc entre 18 et 30 il y a 12 voix qui se sont ajoutées il faut qu'on cherche fan la yeneen voix yi jógee donc c'est ça la vérité des faits il faut que ñun politique yi ñu jàng quelles que soient nos divergences quelles que soient les difficultés ñu jàng di wax dëgg sénégalais yi bëgg lu neex askan wi mobiliser say chronimenteurs mobiliser say journalistes ak ay apprentis politiciens taxulaa am dëgg parce que nag la foule elle n'a pas toujours raison parce que l'autre disait la foule est parfois folle donc nous ce n'est pas la clameur populaire moom mooy li nga xam ni daf ñuy yóbbu leneen li mooy man xam naa ni taxaw Sénégal amuñu conseil bu votel Abbas et pourtant de l'autre camp il y a un conseil qui a voté pour Abbas et qui l'a dit dégg naa dem ñu naan ma joom nu mu ko xamee déedéet conseil bi moo taxaw assumer publiquement ni man voté lu ma leen Abbas Fall laay fal donc assez naa fekk laa yi wër naan kii nu mu def ba xam ko parce que kooku moo ko wax te ñun 18 conseils taxaw Sénégal yi amul kuñ ci wax ku voté Abbas Fall ceux qui ont préféré le boycott c'est eux qui ont offert à Abbas la mairie de Dakar parce que suñu ñëwoon dégg naa sax ñeneen ñu xam na peut-être seen xam-xam moo bariwul dañu fàtte ni la majorité dans une élection est déterminée par le nombre de suffrages valablement exprimés qui dépend du nombre de présents donc quand ils veulent faire des calculs mathématiques naan woy même suñ ñëwoon duñu egg 49 mais boobu xamuñu ni boobaa su fekkoon 8 yi ñële ñëw nañ mais la majorité de l'élection dafa yokku donc ce n'était pas sûr que Abbas mën a gagner élection bi